Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا mooy dem nga ba ñëg te jullit du ñëg kon sax ngaa ñëg mais jullit du ñëg fu muy mujj ay xel ngay mujj ndax gars yi dañ la départ lu yàgg te mënoo leen def dëgg la waaw xalangu nag mooy nga ñu nga ne xalang fa la ñu lay yedd mooy nga xalangu fa la ñu lay yedd parce que loolu waroo ci woon dem ndax xel mi la yàlla jox dëgg la waaw waaw loolu am na solo góor gi bu mën a gisee ngay wax ne dafa mel ni mbégte nga àndal mbégte gu rëy waaw yetu àndin moo yëkkati ñëpp boo defee comme moo yëkkati ñëpp nag te moom la ñuy bëggee waaw ak waaxu junuudu mu jannata wa ma taarafa minha ixtalaf wa ma tanakara minha ixtalaf moo ko confirmé yonent bi nee na arwaax yëpp ay régiment la fañ leen estaben ba ñu wax alastu bi rabbikum ñoom ni bëreet jóg crise ku leen yëkkati ñoo bokk patron ba tax ñun ñëpp ñoo bokk patron kenn ku ne ni nga yëg lam soo mi yëg am na solo beneen bi mooy ki nga xam ne moom moo di Serigne Moussa Fall wala ni ngeen ko daan gàmmoo ñaari rendez-vous lañ xamoon muy guddi gàmmu ak bëccëg yi mais dafa mel ni bii daf ci bokk léegi waaw xam nga màkk boo fa demee waaw armal moo fa am waaw wër kaaba daw Safa Marwa bu koo fa araf léegi nag lii moo taxaw taxawaay armal biiru Ali bii lañ koy méngaleel quoi waaw moom lañ ko méngaleel ci gàmm ndax fi ngay jaar fekkee ko summi fi sa lépp li jàggul yëpp nga summi ko fii bu ngoon jotee ñu dem wër ko déglu ko ñu takkal ko écouteur yëpp mu jóg kaw asamaan mënu koy émettre kenn mënu ko bokk nag ci mayu suñu borom dëpp sa nopp xëy bu di wax ak waa shahada dégg nga li ma wax waaw wal xëy bu fi shahada day jëlee fële di andi fii waaw léegi nag boo demee ba wër kaaba gi ba pare li ci def Safa ak Marwa waaw mooy buñ delluwaat ci kër yi dem bi ñu delluwaat ci kër gi pour waajal pour dem ci course ba waaw mooy inna Safa wal Marwa min sha'airillah bu dem ba dem al hajju arafa al hajju ashhurun ma'lumat waaw leer na loolu la am na solo de ñaareel bi ci nag dama ko laajoon ba fan yële ñu ne ma lan moo ko sabab waaw ma ne seulement xam nga ni bari jànguñu inna ma la min Mustafa yi ne la yàlla waxoon dëgg la xam nga bu dee jàng grammaire ñaare Mustafa la waxoon man doon teeru Madina waaw mooy bi ñuy màggal waaw bu koy màggal Serigne Moustapha jeexul waaw lay laajat mooy ñaari Moustapha waaw ñaari Moustapha yi ak yaar waaw inna mu man sor bay na jum danaa loomul xaalibun moo tax ko ko contre ci suuf bi jëm affaire bi dafa mel ni silsila ndax ci maamam la jógee ba ci baayam ba yëg si moom waaw moom xam nga daf cee def lu kenn deful nag parce que xam nga suñu borom bi dafa fat xam nga maa ngay wax barki démb xale yi mën leen bi yonent bi ñëwagul foo jullee foo jullikaay doo am julli bi yonent bi ñëwee mu ni jiw idak lii ardu masjidan tahuran bi nekkee xale ba mu saan dégg burdu ci jàkkale wala juma boo koy defa ci jàkk yëpp di ko def ba mu saan dégg xadaratu juma ci jàkk wala juma moo koy di ci mbedd mi
yéem moo tax ne yàlla may ko nag comme loolu la yéene moom ci xolom grandeur du xolom mooy fexe mu indi internet bu toogee ci kosi bi nag bu ne àllu àdduna bi di ko déggandoo à la même loolu moo ko moom loolu seen Cheikh sonn na lu ne waaw sëñ Babacar sonn na lu ne Cheikh laaj Malick ko indi sonn na lu ne mag ñi fi jaar yëpp ci Cheikh Ahmed Tidiane mi moom moo ko am te moom lañ defarloo tariixa Cheikh am na solo moom bu ñëwee wax ci diine wax ci politique loolu la moo ko may en fait. waaw xam nga politique. waaw benn siège la boo xam ni ñoom soxlawuñ ko. ñoom Serigne ñoom soxlawuñ ko ñaari siège la fi nekk ko xikma bi ñu ci toog te joxuñu ñu ne boo toog ñu rëkk sa ndig beneen bi ñoo ko jëlee Dakar ku mu neexul doo ci toog bi ñu jëndee Dakar nag xam ku ne mën na cee toog dañuy fab jox ko politicien bi mu toog ñu toog ci biir xaqiqa bi di superviser nag lu ndiwee politique lu ko buur di yokk lu ko mën a wàññi. dëgg la am na solo. merci beaucoup dégg ngeen Comment vas-tu? Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.